Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partage. lil muttaqin wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin xaatimi nabiin wa ala alihi tahibin wa ala jami anbiyahi wal mursalin wa ala ibadillahi salihin min ahli samawati wal ardin amma ba'du mbokki jullit yi fi daje mbokki taalibe yi waa dëkk bii di sanc Maamu Ndari gannaaw ba nu sante yàlla dëgg-dëgg sant ci may gim ñu may ñu tal xaj mën a fekkee ci mbaaxam gi ak yërmaaneem gi ñu teewoon fi xat yi jàll yépp mu mayaat ñu dëgër googu bañ bokkaat ak yéen tey jotaay bi ñu delluwaat kon di ko delloo njukkal di wax alhamdulillahi rabbil alamina ci cant gi nga xam ne moo ko jagoon subhanahu wa taala ñu julli ci yonent bi mi nga xam ne moo nu wax ne allahul muhti wa ana qaasimun sunu borom yàlla mooy maye waaye lépp lu maye man maa ko séddale sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi julli ci moom di sëlmal taxamuluñ ko dayo di ñaanal yàlla di ko ñaan mu def ngërmaaneem ak barkem mu wàccee ko ci sunu xudwatu bi Cheikhina Ahmad bin Muhammad Tijaani di ñaanit yàlla mu wàccee ngërmaaneem ci suñu sëriñ suñu wasila ci hadrab yàlla ba di Mawlaaya Cheikh Sidi El Hadji Omar Ibn Ali mbokk yi ñëw nañ fii nag ci ndigalu xalifa saahibul manaarayni xaadimatul hadriya Mawlaaya Cheikh Mamadou Bachir Omar Ndaw ataala Allahu amruhu wa hayyaduhu wa nasruhu wa baqa fina amudatan tawilatan maasiatal badni wa kullu man qaala xaami yal na fi yàgg taam jàmm moom ak mboolem njaboot ak si jalaaj wanda mbokk yi del si am nañ di leen nuyoo bi gën a set gën a tedd sunu borom boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam yi muy ummatu Seydina Muhammad nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyu nañ leen di jiital ci nuyoo boobu waa dëkk bii di sanc Maamu Ndari di nuyu waa dëkk bi yépp di nuyu imaamu dëkk bi niñ koy faral di waxee dëkk soo fa nuyoo imaam nuyu nga képp kuy jullit ci dëkk bi di nuyu it borom dëkk dëkk it soo fa nuyoo borom dëkk nuyu nga képp ku dëkk ci dëkk bi kon dëkk bi nuyu nañ imaam bi nuyu borom dëkk bi kon dafa mel ni nuyu nañ ñëpp waaye nag ci biir nuyoo boobu ñuy nuyoo waa dëkk bi danañu xaasal nuyoo ñi nga xam ne mbir mi ci ñoom la sababoo muy daayira bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bii nekk daayira kër Seydi El Hadji Omar Ndaw ca boppu daayira ba di Baye Mbaye Diop ak mboolem mag ñi nga xam ne moom ak ñoom ñoo ànd daayira bi fa tabaarakallaahu comme na ma ko waxee woon ca njëlbeen mag ñi ñoo jogoon bëgg programme
laxas jaar ci yoon wañ war a jaar ca xalifa Cheikh Mouhamadoul Bachir mu tànn ma boole ma ak ñoom kon mag ñun ñëpp am na ñu fi ne am na ñoo xam ne seen yaram moo sedd ba mënuñooy bokk ñun jotaay waaye kenn ku ne ci ñoom rek la nga bëgg sa bopp yàlla defal la barke fa ñoo mën na mag ñooñu ñu leen a xaasal na yoo di nuyu seen njaboot gi na ko te yàlla lañ ko jox te ñun moom alaaj ma la ñu tibb jox mu tibb jox yàlla ku xamoon cosaanu lii da nga xam ne ñaan du yàlla nangu la Abdourahmane ngeen ne ba ngeen di dugg ci dëkk bi di laajte fañ leen dëkk bi amul taalibe dëkk bi rek am taalibe ku dogu doon taalibe alaaj ma la doo ko boo ko wanewul ci jëmm sa xol bi doon ko Seydaa yi man guub bu ñëwee bañ xanaa yéeféer moom mënu koy bëgg ndax Seydaa yi man kenn la bëgg moo yónnati kon fa tabaarakallaahu ak gan ñi nga xam ne fekk le si nañu Seydi Taayir lim na ñëpp waaye ñu xaasalit fa tabaarakallaahu ku mel ni Maxtaar Dramé mi ne ak Abdoulaye Cissé moom it fa tabaarakallaahu suñu nit la man maa ko may jibu salaatul faatiha muy lu yàgg fa am loo xam ne sa jëm wax waaye ñu xóotoo ci biir lool nag fa tabaarakallaahu du dugg ci lu ma xamam yéena ko yàlla dimbale dëgëral liggéey bi arab kon su ko defee wàlla yéen ñu ngi fi Ablaye Touré nga dale soppalaaji ma ndaw rek kon dafa mel nii mu ngi bëgg a guddi te waxal nañ ma waaye sëñ ci maamu ndëri am ngeen problème de ku ngeen tàntal mu jabar problème bu rëy ngeen am ah toj rek tabarakallah bëgg alaaji ma ndaw lu ñuy tànnal du ku cog bëgg si di alaaji ma ndaw alaaji ma ndaw képp koo xam ne mu sa xol bi tànnal loolu la yàlla dogal waslu binaa rabbi ahbaaban tunawwiruhum tariqatul muntaqa xam nga jublu jafe la alaaji ma ndaw nee na koo xam ne maam lim ñaan yàlla waslu na nga sóob yow yàlla sóobal binaa ci ñun ay sopp yoo xam ne tunawwiruhum dañ leen leeralal tariqatul muntaqa kon ku nag la xam sariatul muhammadiya mahabba man ta topp sa xol nga bëgg Seydi Alaaji Omar kon daal ci gàttal ku nar sa jub mënoo nekk taalibe Seydi Alaaji ndax ci biir ñaanam da nga dégg mu ne sabit baniya wa ahbaabi sawi rasadin bi kilmati haq saxalal sama njaboot bi ak sama soppi ñu nekk di boromam jub ci lu ñooy jub ñu sax ci baatu laa ilaaha illallah wa kalimatul haq gaa yi di ñaan mbooloo mu ne man mbooloo mi ma bëgg na nekk mbooloo tànneef buñ bëree buñ fi nekk di bula can-can na ne mbooloo moo xam ne tàmbul masaajida dëkk boo dem taalibe Alaaji ma noonu ne fa su ñooy jiital dara ci wàlla yàlla moom la ñuy jiital waxuma taalibe keneen nii bu dee moom la ñuy njëkk moom la ñuy gën a yaakaar ñaanam liir bu juddoo moom la ñuy njëkkoo moom la ñuy gën a yaakaar ñaanam ci lan wanta xinaa saajidiina awliyaa ulama quran masabiha yaa moom yaa allah si daaj ma doon nee na wanta xinaa yàlla nga tànn ñu saajidiina tànnal ñu nan ñu tànn saajidiina ñuy woy sujjóot man ak sama mbooloo mi awliyaa na ci ay awliyaa wu génn xolamaa na ci ay xolamaa wu génn borom xam-xam yooyu yëpp bu amee nag xuroon na ci ay sanga génn yoo xam ne masaabiya gox boo dem nga am na ku fa nekk sa baay gox bi mu ngi fa keneen gox bi mu ngi fa keneen gox bi mu ngi fa ñëpp ñu ngi ñiit ci lan yàlla yonent bi Seydi Alaaji Omar Ndaw bokk ci moom tànneef la
bëgg ko tànneef la gëm ko tànneef la wóolu ko tànneef la nekk taalibeem na tànneef la di nga lii bokk ci du daf ma neex ba bokk ci de yàlla moo tax nga bokk ci yéen ñi ci bokk ñëpp rawati ñi fi teew lenn rek la ni ma la yàlla ñaan na yàlla tànnal fa ay nit ñu bokk ci moom nit ñi nekk ni ñoo xam ne ñu sell la ñuy doon waaye nag man Seyda ñu nag bëgg naa nit ñooñu yow yàlla nga dundal leen ñoom nit ña ñu nekk ay tànneef yoo xam ne sawi saxaati wa ahim rabbi ahyaaran sawi saxaati yoo si ñoo xam ne dañ leen da dundal ñu ne ay tànneef yoo xam ne borom ak koom la ñuy doon kasir xinan wa hudan rabbi li sumratihim rabbi li sumratina wa ahlihim kon bokk ci ndimbal kon lépp lu ngeen man ci gàmmu gi man ko ci daayira lu ngeen ci def benn yokku leen ko fi ku ci gën a sonn nag moo ci gën a jëriñu gàmmu gi moom gàmmu sañ si maamu mbëri la ñuy wax waaye kër alaaji woon la ñoo fokk gàmmu gi Seydi Alaaji Omar Ndaw daraan wax ne xam naa yàlla ni ko borom xam-xame xamee te ma gëm yàlla te réeréw xam naa yonent bi ni ma xamee sama ndey ak sama baay wala ma gën a xam yonent bi ci sama ndey ak sama baay daraan wax ne yàlla su nekkoon dañ koy rëbb xaalis yëpp amee fet ñu ne mu ngi nële ñuy dóor waxuma ne aarif bu dóor doo jam waaye man Alaaji Omar su ma dóoree bopp bi laay toj la ngay toj bopp bi nag xam nga fu toog loolu toj bopp bi ci rëbb du fët koo lañ dajeel mu Seydi Hadji Omar rasaqana Allahu mulaqata nabi bi jodihi wa fadlihi mustawi fi kulli laxsatin min al-laxsati wa kulli xaalatin min al-xaalaati Seydi Hadji Omar ne yàlla moom mu wasagal ma dajeeg yonente bi jodihi ci tabak yàlla bi jodihi wa fadlihi ak ci baaxam ma ko daan gisee na fi kulli laxsati léegi wax na fi wajal basirati yaa rahmaan mubsiratan afdala xalqika ata uzaida yaa rahmaan talhatu ma bisalaat amul dara lu gudd ci yonent ko ngeen xam kon lii nit ñi am benn yéen am ngeen fukkam nit ñi ñee nañ leen te yéen ñeewu leen kenn ngir jëm ngeen a muy Seydi Hadji Omar kon tey na ngeen dooraat moo Lamine commencé wu leen gàmmu gi commencé gu na ngeen door laa wax yéen waa daayira génne li ngeen xam def ko ci gàmmu gi def yàlla def ko seen bopp ma ne lu gën a neex nga toog ci benn place ñaari waxtu sax dina yëpp yàlla defar ko ana lan moo gën loolu place bi ci la bokk ma ne place bi ci la bokk du tax ngeen toog fi yonent bi du moom ngeen a màgg yonent bi nit dina ko màgg def sax mante ne ma dugg ci gàmm dugg ci miime bi tasaare bu ñu yimi xam nga tey fu mu bëgg a duggoo taay Isra wal Mi'raj waaw sëñ bi lii baax na ci lii ku ma ko jox doo ko ñàkk lii li jaaw laa jaaw ku ma ko jox doo ko ñàkk dama bëgg dugg ci Isra wal Mi'raj Abdourahmane waaye su ma jëlee Isra jël Mi'raj Bachirou suba ci heure bi moo ñu fi fekk Isra rek lay jël bu déwénee ma jox leen Mi'raj ah Bachirou yonent bi dafa def gàddaay ci ba mu amee juróom fukki at ak ñetti at dem Madinatul Munawwara qabla hijratu Muhammad yonent bi dafa def Isra wal Mi'raj baat na bi tukki ku ma ko jógee doo ko ñàkk ndax dama ko ñaan yàlla loolu la Isra la jël Mouhamadou Taïb
mixraaj gi xam nga yonent bi juróom fukki at maxtaar ak ñaari at la xam ci lim dund yàlla rañaanee ko sallallahu alayhi wa sallam du da ngeen da wax ne ñeent fukki at ci lañ ko joori sax fukki at ak ñaar ci lañ ko rañaanee déwén ba ñëw muy fukki at ak ñett ci la gàddaay dem Medina tey nag Isra Moussa ak Mi'raj ci lay waxtaan borom xam-xamu siire yi dañ ci uutee ci weer wa ñii dañ wax ne weeru juddóom nga la ci fukki fan ak ñaar ya ca bisu altine la ko yàlla rañaane jazakallahu xayran yow bu ma de am njaay du ko ñàkk de am na ñu ne déedéet ci weeru rajab ca la ko yàlla rañaane ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaari fan loolu nag jamono bi ñun loolu la ñuy dox waaye am na ixtilaaf yàlla moo ko rañaane li tax muy tasrifan li makkanatihi yàlla daf ko rañaane ngir teddal darajam rañaan nag suñ ko waxee mooy yonente bi jublu gim jublu bayee ko Makkatu Mukarrama dem Baytul Maqdis loolu mooy rañaan mixraaj suñ ko waxee mooy gannaaw Baytul Maqdis liñ sampoon ba soo maam naa wa mirqaatil hayy qad halaaha Muhammad turaayibu amlaakum bi xayri jahaaf ba jàmm si yéen ñi def nañu yéen ñëpp ñu bëgg Rasulullah turaayibu amlaakum bi xayri jahaaf Basiru suñu waxee Isra Taayir mooy yonente bi fi mu bayee ko Makka jëm Baytul Maqdis loolu la ñuy wax Isra suñu waxee Mi'raj mooy lañ ko sampaloon mu jëm da jëm ba fa neex yàlla moo tax nag loolu tey boo ko naree jël nar a gàmmoo ñaar yi mënta sotti benn bi laa leen a jox te foogu mu mat فما أزمى إسراء من عين قد كي إلا المسجد الأقصى بطي المرايل Basiru yonent bi salaay salaam rañaan ak yonent bi am na itilaaf ci li nga jëmmal a rañaane ak ñi wax ne ruuxu lu yonent bi rañaane soxna si Aysatu ku jóge la war a jóge baax jóge sa jëkkër laa wax nag waxuma jóge sa far loolu moom musiba la xay la jóge sa jëkkër lu baax la Aysa ku jóge woon na ci jëkkëram dama bañ gaa yi ñaawal ma rek waaye comme sama soxna si fa tabaarakallah su ko defee nag Aysa dafa laaj yonent bi salaay salaam ne ko rañaan gi noo demee yonent bi ne ko suma ruuxu laa demee xale yu laaj ko mu ne ko jëmm laa demee ñu ne ko lu tax nga wax ñaari mu ne kii jigéen la waaye alxuraan moo leeral ne yonent bi lépp a dem bi xam tii lay dem Basiru yonent bi rañaan kii rañaanee rañaawu yàq satal la mën a man mooy ba mu amee fukki at ak ñaari at ci risaala gi nga teg ko ci ñeent fukki at yi mu jox la juróom fukki at ak ñaar waaye rañaan na fanweeri rañaan ak ñetti rañaan moom Rasulullah muy rañaanal naw lu rañaan boo xam ne dafa nelaw yàlla yóbbu ko mu gis bee ba fanweeri rañaan ak ñetti yonent bi salaay salaam yàlla rañaanee ko alquran leeral ñu ko subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi al-haraami ila almasjidi al-aqsa lazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir alquran mooy leeral la yonent bi nu mu demee subhaana allazi asra tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne
asra rañaanee nag bi xam ni ci jaamam ba kon lan moo def lépp jàmm moo def jëmm ji ak ruux laylan ci jamono guddi min aynil masjidil haram mu bàyyi ko ci jëmm jàkk jooju ñuy wax masjidul haram ilal masjidil aqsa jëm ci jàkk ci suñu jëm te mooy baytul maqdis rañaan ji dafa am lu ko sabab bu siru ne sarayta min haramin laylan ilal harami kama sara badru fi daaji min sunna soo demee ci burdu bu siru ne ko yonente bi sarayta rañaan nga minal harami ci màkk nga tukkee màkk laylan ci guddi ilal harami jëm baytul maqdis waaye kama sara da nga rañaanee comme ni ñuy rañaan comme ni ki lay rañaanee al badru weer fi daaji min sunna rañaan ji dafa am lu ko sabab dafa am ku ñëw Ousmane bun Asan jaw bëri yu moo nekk li ne Isra wal Mi'raj dafa am sabab li ko sabab mooy suuf moo puugariwu ci kaw asamaan xam nga suuf ak yonte bi mu juddoo ci suuf la wàcc màggee ci suuf doxee ci suuf rëy ci suuf yàlla dimbale ko ci suuf mu dem bari saa la fekk ko ci suuf suuf nag nangu xool asamaan ba mu neex mu xaqataay ba yëkkati tànkam moom suuf tànki suuf ni mu war a mel asamaan ne ko loo ma ree mu ne ko dama am loo amul mu ne ko loo am taawu ma ko soo maam ne tabalarati wasamaa bi amadin li xatbin wala chin wa jamiul manasik سبحان ربي وسماء بأمد قد كيل خدو ولحسن وجميع المنازل li sabab rañaan ji yonente bi nag suñ koy tagg ñun ñëpp da ngeen motu si xanaa xamoo ne tey ko motu si ren ba déwén loxo doo ko am waaw bu ci motu si nag boo amee loxo nag ah am sëñ bi xamul si dara motu si daal ndax moo gën ci lu yàlla bi Bachir soo maam ne li sabab Mouhamad rañaan tabalarati wa samaau bi ahmadin li xadwin wa laxsin wa jamil manashiri tabalarati wa samaau bi ahmadin kon kay li xadwin wa laxsin wa jamil manazili wax naa la yonent bi dafa judd ci suuf màggee ci suuf xam li ma xamee ci suuf yonent bi dafa judd ci suuf màggee suuf xam li ma xamee ci suuf suuf nag di kokkali asamaaw suuf na ko ana afdalu minki ya sama li ana laa sayabni bilaadi wal bihaari wa anhaari wa askaari ne ko asamaaw man maa la gën naa nekk na fi man yàlla taaral sama kaw ay dëkk ay dëkk ay géej ay dex ay gar wa xayra ak yeneen ñu ma mënta li mën suuf kon yow asamaaw maa la ko asamaaw na xaal kon kii lii la may reyee yow mënoo may gën wa xaalati samaaw asamaaw ne ko ana xayru minki suuf yow it maa la gën ndax li nga wax am naa ko li ànd fiya zamzu wal xamaru wal kawaakibu wa xayriha xanaa xamoon ne man yàlla def na ci man manit jant def ci man weer def ci man ay bidéo ak yeneen yu ma mënti li suuf na ko déedéet ba tey yow it maa la gën li ànd fiya baytun yasuruhu wa yatuufu bihi anbiyaa wa mursalina wa awliya suuf ne ko man de yàlla def na ci man benn néeg boo xam ne nabi yu dañ koy wër ak nabi yu mursali ak waliyu yi asamaan ne ko xay ma ne loolu xam naa ko di kon kay gënoo ma asamaan ne ko ma ne li ànd fiya baytil mahmur yàlla teg na sama kaw benn néeg bu ñëw baytil mahmur baytil mahmur kaaba la bu ne ci kaw gi tiim suñ kaaba gi bu doon wàcc moo kaaba gi ñu fay tolloo asamaan ne ko suur ne bu ne juróom-ñaar fukki junni ci ay malaaka ñoo koy wër mënu ko xanaa réew suuf xanaa xamoo ne man asamaaw xanaa
xanaa xamoon ne àjjana sama kaw la ne xéwal yu neex yi pomme yeeg banaane yi ñuy gaay fi ñooy gangaanoo ëllëg sama kaw ci la ne man asamaaw asamaaw ngeen tontu tey moom de bas dama bëggoon nga jóg na su nee da ngay màdd moom dama bëgg mu yëngatu lu saf lu war a saf waay saf Basiiru ndaw asamaaw tontu na naag suuf xam nga suuf fan la ko gañe dem na ko inna sayyidil mursalina wal anbiyaa wa habibi rabbil alamina wa tanafiya wa ajra sarihatu xaleya xam nga lan la ko suuf wax ne ko ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla nekk sangi yonent yi nekk sangi nabi yu nekk soppam yàlla bi mu ne ko koo watta na fiya ci man la dëkk tey sariya bi nga xam ne suñu borom jaarale ko sama kaw ci la ko jaarale bas demal fama sabal islam tabalarati ci la nekk Basiiru tabalarati aybu tabalarati suuf ci boppam ba mu waxee doo asamaaw dafa jooy lottu waris lan la war a tontu suuf Basiiru asamaaw dal di jublu ci yàlla tabalarati wa samaa bi ahmadin asamaaw xam nga lu wax yaa ilaahi yow sama yàlla mi ajratu lottu naa an ijaabihi dama lottu ci lan laa war a tontu suuf ndax gañe na ma ci wax asamaaw ne ko yàlla dama bëgg maa ngi lay ñaan nga yéegee Muhammad nga yéegee sa yonent bi sama kaw yàlla déglu asamaaw ndax yërëm na ko ndax suuf gañe na ko ci ay kàddu te ñoo ñëpp moo leen bëgg tabaharadi wa samaa bi ahmadin yàlla ne ko xaaral ma woo Jibril ma waxyu ko mu demal ma aljana jàppami ci alburaa yi dem andi yonent bi mu yëg ci kaw li qadrin wa lasin wa jami al manasili yàlla waxyu Jibril ne ko isa min aljana te Jibril demal aljana wa usbura boo demee jàppal benn albura Jibril dem na aljana ku bëgg dem aljana defal nii tabalarati Basiiru Jibril dem na aljana Jibril mooy nettali de Jibril nee na ñëw naa aljana gis naa ñeent fukki junni ci ay albura te benn albura la ma suñu borom wax Jibril nee na albura bu ne mu ngi ci toolu dëru aljana yi di for di lekk Jibril nee na ma mel la albura ni mu mel seen jëye ñu ngi bind ismu Muhammad albura boo gis ñu ngi bind ci jëm ba Muhammadu Rasulullah sayyiduna Muhammad nee na dinaa benn albura mu ngi ñett doo xam sayyiduna Muhammad nee na dinaa benn albura mu ngi ñett doo xam di jooy sayyiduna Muhammad Jibril ne ko albura looy jooy sayyiduna Muhammad mu ne ko man de depuis ñeent fukki junne ak suñu borom mu bind maa ngi fii ci biir aljana sayyiduna Muhammad maa ngi dégg benn tur bu ismu Muhammad mosuma koo gis mu toq sama xol sayyiduna Muhammad nee na bëgg gi mu ko bëgg depuis waxtu ba léegi man albura aajuwuma lekk aajuwuma naan sayyiduna Muhammad mu ne ko hey kaay gis na fa ñeent fukki junne albura waaye albura boobu nga toog doo xam gi di jooy moom la Sidna Jibril jël sayyiduna Muhammad Rasulullah ba mu ko jëlee waru ko may ko ndox sayyiduna Muhammad Jibril jël albura ba Basiiru ne ko albura dinaa la jotal tey ci ki nga xam ne nga ne sopp nga ko bëgg nga ko dinaa la jotal nga yegg Jibril waajal albura bi defara ko teg defara ko laab ne ko nag nañ dem jëm ci yonent bi Jibril war na albura jëlee ko aljana
إلى البدر الثابت المرايد ma ne war na ko jëmale ko aljana jógee na aljana jëm Makkatul Mukarrama moom Jibril سيدنا محمد def na ni yéen ñëpp ñu màggal yonent bi سيدنا محمد Jibril war na alquran سيدنا محمد fan la Jibril jël Maxtaar Jibril mu ngi jëm ca yonent bi Makkatul Mukarrama سيدنا محمد Ibnu Abbas ne Bachir xam nga fan la ko fekk yonent bi moo wax ne ci solo Ibnu Abbas nee na yonent bi nee na Jibril mu ma fekk diggante Safa ak Marwa yonent bi Jibril mu nga fekk diggante Safa ak Marwa yonent bi nee na mu ma fekk maa ngi nelaw ci diggante Safa ak Marwa Jibril wàcci ci niñ ko bindee na ko yàlla bindee Jibril wax nañ ne am na ñetti téeméeri mag am na ñu wax juróom-benni téeméeri mag waaye Jibril ñaari laafam benn bu ne su ko muuree àddina mu nag nee na gis na benn yonent bi mooy wax mu ne gis na benn laaf bu ko sakkee mu ngi sakk maxrib gis na benn laaf mu ngi sakk penku Jibril fekk yonent fi mu tëdd di nelaw Jibril da ko kut ci baaraam ne ko yaa Muhammad alayhi salaatu wa salaam daf leen li ñu màggal yonent bi سيدنا محمد daf leen li yéen ñëpp ñu màggal Rasulullah may ko ndaw سيدنا محمد daf leen li yéen ñëpp ñu màggal yonent bi salaay salaam سيدنا محمد رسول الله Basiiru Jibril Jibril dafa jël tànk bi ñu dal dafa jël tànk bi yaay toog nga xottoo sa dërër laay gi takk ko ba mu teñ wéetalal sa xol bi mënu ko anta tunaa ji rabbuka faasi rabbuka fi aasi laylati wéetalal sa xol bi tey da nga war a dem diyaale sa borom ci ji guddi yonent bi nee na ci laa jóg laxas sama ndëxraay bi Jibril jàpp loxoom bi génnee ko ci buntu jàkk ji ba mu ñëwee ba taxaw Rasulullah nee na foofu laa fekk alquran Jibril mu ngi ko fa yeew yéen a ngi dégg yonent bi salaay salaam nee na ma fekk alquran ci buntu jàkk ji muy daaba boo xam ne bokk na ci daaba aljana yi yonent bi ne ma mel na leen alquran nu mel alquran ci boppam yées na barkeel waaye kawe na maam ñu ne ko nopp bi nu mel mu ne urus bi ñuy wax jawhar noonu la nopp bi mel ci leeraay ñu ne ko geen bi mu ne urus bi ñuy wax samarjaan noonu la geen bi mel ci rafetaay mu ne gannaaw di mu mel ni urus bi ñuy wax xaqiyaan ñu ne ko bët yi mu ne mu ngi mel ni gëttu kaafoor ñu ne bopp bi mu ne mu ngi mel ni lawlul maa urus bi ñuy noonu mokk noonu mooy lawlul mu ne tànk yi mu ngi mel ni misk ci parpoche xatira ci ñaax mu ne teg gi mu ngi leer mu ne alquran bii may wax yonent bi may wax mu ne fekk foo xam ne teg na fa weyam wax tànk ba bët ba yegg na fa Jibril la ko jege ko nga war ko xam nga yonent bi xotti nañ dënd mi ñetti yoon xotti nañ ko ci nampal ga xotti nañ ko ci jamono risaala ga xotti nañ ci jamono Isra wal Mi'raj bañ xottee dënd ba nag ba lépp dëj Jibril la ko waral alquran yonent bi ñëw jege alquran daw ne ko Muhammad doomu war Jibril la ko yow dey tee nga taxaw xanaa da nga bëgg ñu effacé ma ci diwaan alquran ne ko bala mu may war na mu warul aljana soog may war yonent bi ne ko yow alquran lan ngay ragal ci aljana wa anta mawluuqu mina jannati yow bokk nga ci bindiiru aljana yi looy ragal ci aljana alquran tontu yonent bi salaay salaam ne ko ana kan mooy wóolu loolu yaa Muhammad xanaa gisoo Iblis
iblis mi nga xam ne yàlla daf ko rëbb te iblis desul fenn ci suuf balaa boo gis boo nattee sebe bala ngay nattaat ba suuf daj foo natt bala ngay nattaat iblis su jota na fa yàlla te yàlla mu ngi koy rëbb ba yow a xam mu ne ko xanaa ji soo Haaruut ak Maaruut fuñ mujj mu ne ko daal li may wax man alquran boobu warul aljana doo ma yëg yonente bi ne ko aljana ne aljana war na la yow alquran yonente bi ne ci loolu nag laa waree alquran ànd ak Jibril fan la yonente bi jëm soo maam ne na wasoo xaddabin ala buraaq ca rajo woon ca loolu bokk wasoo xaddabin xalal buraaqi wasoo xaddabin xalal buraaq min haramin تحضره الرسل والأرواح في الحرم خلاص سو ما من لو سو قد ببرم حبي الله يبنا البراق تيكو براق برم حبي كاوي نكو من الحرم بوغي بايكو ماك تحضره بدنا تيو الرسل يونتي والأرواح أوروي في الحرم تي بيت مقدس مرسوم فما أعصم الإسراء من عين المسجد كشف رسول الله وما أعصم الإسراء فما أعصم الإسراء فما أعصم الإسراء من عين مسجد فما أعصم الإسراء صوم فما أصاب يبل أكمل إسراء رجال دي رسول الله رجاله لم يكن يبتاعي أنا لم يكن مج كن يب إسراء رجال دي رسول الله رجاله من حين مسجد رسول الله من خمسة في الجوجي تجمع إلى المسجد الأقصى كم تجاك رسول الله تبوي بيت المقدس بالطير مرايل مسيرون فما من رسول الله ممكن تمشي لهم نقصوي dafa buure na fay yegg wa asim nee na yéemal benn bi af'aal la benn bi af'aal bii la wa asim bi faris mu ne ko yéemal ak Makka bi faris ci albura wa jibril qadim wa jibril ak wa jibril qatim bi naanam la wa rusulun ak yonente ya xiyaar mooy teewu lañu woon haadiruna li faadili قادرون ويتيون لن لفادل نيال رسول الله وبالقائم بس وقام أئمة دغاي دل ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na alquran xam nga ba mu dee alquran Yonent bi ba mu dee alquran commencé dem Yonent bi nee na dafa dem tuuti Bachir am lu ko ne ko yaa Muhammad ci côté nday joor ne ko yaa Muhammad taxawal yow Muhammad ma jox la nga lekk nga naan ma dalal yonent bi nee na dem naa bëgg a taxaw jiw la ko déedéet naa tax bul taxaw demal yonent bi demal mu dem tuuti côté càmmoñ ne ko yaa Muhammad taxawal ñu jox la nga lekk jox la nga naan jiw nee na ma ne ko déedéet bul taxaw yonent bi dox ba ci kanam ne ko waa jiw ñi mu doon oo sa côté ndeyjoor ñu ñoom ñooy ñan mu ne ko kooku boo taxawoon. wala nga baat boobu soo taxawoon wala nga lekk kala do boo sa xeet la ëllëg sa gannaaw dañ mujj ñoom ñëpp nekk ay nasaraan sa càmmoñ su néew dégg yow sa càmmoñ wala nga taxaw sa xeet bi ëllëg ñoom ñëpp dañ mujj nekk ay yóbbu yonente bi nee na ñu demaat tuuti am benn jigéen ju rafet taxaw ne ko yaa Muhammad yonente bi nee na jigéen ji takkaay waaw benn bët mas ta gis takkaay yu mel noonu nopp mas ta dégg takkaay yu mel noonu xel mas ta toq ci moom takkaay bu mel noonu muy gaaral boppam yonent bi ne ko kaay ci man yonent bi nee na ma dem baay taxaw jibi na ma yaa Muhammad bu taxaw nañ dem mu ci yoon bi de jógee na Màkk jëm Baytul Maqdis ñu demaat ba ci kanam Muhammad na ko waa jibi ndaw si moom mooy kan ne ko kii mooy àddina xëy soo ko toppoon kon sa xewi sa gannaaw ñoom ñëpp dañ jël àddina wëris bi taxaw
xool alaaka dañ jàpp àddina ëllëg yowal xiyam ñoom ñëpp kon bu waa safara lañ jëm ñàkk taxaw bi moo sowee sa xel yonent bi nee na ma dal di sant yàlla mu ne ñu demaat ab diir ci la ñu yegg nag baytil maqdis rasulullah yegg na baytil maqdis nee na ma wàcce alquran xeewu alquran fa yonente yeewu seen kàtt mu ne ma yegg si fekk naa ne ñu ngi sax mooy ruuxu yonente yi salaay salaam ak ruuxu anbiyaaw si dara joon daw na sama ruuxu ci la bokk أقمت رسلك والأرواح قاتبة قلب أبيبك يا باطل يا الله yonente bi nee na mën na yu ruuxu anbiyaaw yi ñu fay ma ñoom ñu wax ne marhaban lil aqisaani wa nabil karim yàlla nañu ak yaal yow mi nga xam ne yaay nabiyu karim bégal anta akrama xalqi yaa gën a tedd xendalaay xayrul fika yiw yow rek nga ñeel yonente bi salaay salaam yonente bi salaay salaam nee na Jibril andil ma ndox na ma jàppal ma jàpp Jibril na ma julli ñaari rak li ma Jibril sant yëpp ma def ma julli ñaari rak soo maam nee na ca julli ga waxaama ayimatu wara amu bajalin وقام أئمة def nañu yëpp yëpp ñu bëgg Rasulullah أبو بجل فقيرا وواها بصلاة الأكامل waxaama taxaw na ayimatu kalifa ya وراء أبو بجل ci gannaaw kuñ màggal gi te mooy Rasulullah yi فقيرا fa xayran xiw وواها yeewu naa coomi leen لصلاة الأكامل julli bu ummati te mooy yonente yi ak ruuxu anbiyaaw yi أقمت رسلك soo maam nee na jamono boobu yow yàlla xam ne taxawal nga رسلك sa yonente yi والأرواح ak ruuxu anbiyaaw yi قاتبة ñoom ñëpp خلف حبيبك ci gannaaw Rasulullah yi فكبر mu ne jamono boobu gars yi di wuute foofu tànge gars yi ñii dañu ñetti sàpp la ñii di ñaari sàpp la moom sax ñetti sàpp ñii di ñaari sàpp ma faram-fàcce ko gars yi ñii di ñetti sàpp la dañ ne Mouhamad mooy imam bi te première rakk bi nabi yu mursali ñoo ci nekk troisième rakk bi nabi yu képp ñoo ci nekk deuxième rakk bi nabi yu rekk ci nekk troisième rakk bi ñu mel ni si dara joona ñoo ci nekk premier sape deuxième troisième. première sàpp bi nabi yu mursali ñoo ci nekk deuxième sàpp bi nabi yu laay ñoo ci nekk ñi nga xam ne solo nañ leen te yónneewul leen troisième sàpp bi Seydi Alaaji Omar nee na ci laa bokk Seydi Alaaji Omar Ndaw dafa am benn góor bu ñëw Alaaji Omar Dramé tey ba kër gi la dëkk waaw. dañ dafa bokk ak moom nekk ci daara ja ci jaamaa góor gi bëri julli lool bëri wirda lool sëñ bi bëri nelaw lool suñu wantam ma ne sëñ bi bëri ay nelaw lool bu naa saadu xayr mi ne ndaw bi sëñ bi gën a ñor di mbàcc gi suñu wantam moom laa ko de gën a ñor di mbàcc góor gi bu julee ñëw te góor gi ba mooy ñëw jaamaan xelam sëriñ la dul wuti da am na lu dëkk ci borom daal mbir mi jaaxal te li moo gis ci bëccëg bokkut ak li moo gis guddi bëccëg daal bu gisee sëñ bi jamal bi lay jël ba du ko ñemee xool guddi mu gis sëñ bi di naru na xëral kurusoo du ko fontoo sëñ woon na boo nee jaaxal mastaan bu kurus bu daan wir toj la daan wir daa wala ci ay baaraam di nëpp rek góor gi julli fajar ñëw xelam ne góor gi ma bëgg a jàpp mu ne bëgg nga rajo ndaw am nañ bu baax mu ne góor gi ma bëgg a jàpp mbiram jaaxal na ma moom daal man waxtu wu jot ma dem te bu ma ñëwee mu gën a ñor di màññi sëñ Omar Ndaw nelaw ba 10 heures pile mu ne ñokkee jog jël sa dalam jàpp julli ñaari raak yéen xemam julli ñaari raak yi nga xam ne fajar la farata la jog na ko Dramé na ko suba gi maa defoon dara mbir mi newul ci nag keroog ba yonent bi def isra wal mi'raj ñen newoon ci gannaaw ci laa bokk man damay dabaatal julli naa jaasam Seydi Alaaji Omar Ndaw قمت رسلك والأرواح قاتبة taayir ñuy wax ne sàpp bi ñaar la yonent bi nekk imam
خلف حبيبك يا باتل يلا ñu dañ wax ne yonent bi mooy imam bi ترسل لك nabi yu musal bi هوى ak nabi yi خاتمة ñooy premier làkk bi فحبيبك loo waliyu laay ñooy descendant يا باتل يلا am na ñu ne julli gi am na li xam am na ñu ne amul li xam قم ترسل لك Seydi El Hadji Omar Ndaw nee na julli gi am na li xam والأرواح قاتبة ñaata rakk la julli am na ñu ne ñetti rakk la am na ñu ne ñeent Seydi El Hadji Omar Ndaw nee na ñaar la julli خلف حبيبك يا باتل يلا ñu ne kan moo li xam waaye man Ndaw nee na Jibril moo li xam قم ترسل لك moo ne ashhadu an laa ilaaha illallah قم ترسل لك moo li xam moom Jibril أرواح قاتبة yonent bi sànni naa ne loxo yi Allahu akbar فحبيبك El Hadji Omar Ndaw nee na ca mbooloo moom ca la bokk فكبر الوضوء mu ne fa kabara la kabara alhamdu rasulullah فكبر الوضوء تمجيدا dam jiina muy tëdd rasulullah يجعبه ma dama wi rasulullah ci Allahu akbar ga أخيار خلقك yaa يا باتل يلا dana fi mu dee وبعد عن سلام rasulullah وبعد عن سلام julli na ñaari rak lu mu jàng taay yaa jël kaay Allah jël leen ko waaw dimbale leen ko ah dañu baax na Sabay ko man sa video yogo. Pero lero. وبعد عن سلام waaw xam nga bas tey boo xoolee gàmmu gi daanaka Isra rek la maari sa maas gi mu ngi maas Basiru كسب رسول الله يفعلني فكبر تمجيدا يجعبه يا رقلقك يا باتني الله سمعني ma ne dafa am yu ne yonent bi salaay salaam taay rakk ya saar yàlla jàng rakk mu ñett bi ñetti xaaya la jàng rakk mu mujj mu jàng ñaari aaya sallallahu alayhi wa sallam kenn du yonent bi gaaw si fi gaaw ay yam dafa jàng alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahimi maliki yawmi din loolu lay firi mooy rakk bu njëkk ba waaw benn bi mu jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yonent bi sa kase xam nga Fatiha dama dégg sama baay Seydi Basir nee na ma mu tabaa Fatiha moo yàlla wala ñu bàyyi ko fi mu ne xam nga kan mooy yonent bi ma ne ko teel mu ne kooku mooy salaatu Fatiha mu ne Fatiha yàlla képp la waaye xam nga kan mooy yonent bi ma ne ko teel mu ne kooku mooy salaatu Fatiha mu ne loo mën a ñaan te tegoo ci salaatu Fatiha yàlla du la waaye loo mën a ñaan te dooree Fatiha yàlla du la dégg du la dégg moo mën a farafàcc ak moo xam cay ndaw ko ay yàlla dina fi yàgg su ko defee Basiru ndaw xisab Isra bi wal mi'raj Isra la jëloon Isra bi ci boppam Isra bi ci boppam gannaaw bu yonent bi sëlmalee
dafa génn moo soo maam ne wa baxda an salama gannaaw sëlmu rasulullah المختار صفتنا muxtaaru mooy sa tooma safatuna ka nga xam ne mooy suñu tànneef لها ñu ne ko nu mu def mu ne naa la jublu سماوات asamaaw juróom-ñaar يا باتل يا الله yow mi nga xam ne yaa nëbbu tëddoo feeñ xam nga yonent bi sëlmal na nag xam nga yeewoon na albura war na génn nag est-ce que albura lañ koy joxaat wala dafa am leneen luñ ko joxaat soo maam ne lañ ko jox xam naa ko wa mir xaatul xay ni xaat ala muhammadin turaay bu am naa bul bi xayri jaafili ومرقات عين مقاهلة محمد والبيت رهيب لا كن بخير جاهل ba mu génnee moom yonent bi salaay salaam ci buntu jàkk ji ومرقات عين Jibril da koo gaaral ñetti kopp lu ko Jibril gaaral parce que kopp yi benn bi lem la def لم benn bi soow benn bi ndox am na sax ñu ne benn bi soo la def benn bi ndox benn bi sàngara bokkul sàngara si gars yi da naan da xëlas de bokkul de sàngara si moom ku ko naan yomal qiyaam safara nga jëm doo naan si sàngara la aljana sàngara soo da nga koy naan mu sedd guy defar si yaram bii nag boo ko naanee doo xam sa ndaay sa baay fekk mu ngi ci yow te doos bi génn gut boo dee safara bu moom gëm dañ ko rocc ci yow cigarette sax boo ko amee di tuux fekk cigarette bi jeexut mbubam gën dañ ko rocc ci yow ñi koy tuux nañ ko baax ku ko ci bawu dañ la tuux boo ko tuux doon nga tuux maam ne boo koy téye Cheikh na Tiyaan moo ne ku ko téye dee àlla ci xam ku la mën a jaarale si diggante yàlla boo dee sama feeg yaa ngi xool jigéen nga ca bànneexu jamono bañ ca bànneexu loo jaamutu yàlla ci jamono boobu yàlla du ko nangu bu nee du sa jamono laa dégguma feeg yaa ngi mooy yàlla booy mooy yàlla ca la ngay mooy yàlla mënum gëm ma dañ koy summi soo jégaloo ñu delluwaat moo tax mu tag du yomb la Basiru ndaw ñu jox yonente bi ñetti kopp alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko naan ci benn génn na Baytul Maqdis xam nga ban la naan soow soow mi da yonente bi jënd ko fuufaay jeexu muy xisi bu yaatu ma bëggoon nag ñu tënk foofu isra bi ñu barkelu tuuti ci diine yëpp jox jàngkat yi ñu motti ndax isra ci lañ waxtaan te demul ci mexraaj ma bëggoon nga jël ci wa huwa harisun alaykum tu'minu bikum kay tufla daqilina jannatil hakami وهو حريص عليكم تنبكم كي تفلحوا داخلين جنة الحكم كبك رسول الله دفعني ماكلكو soo maam nee Basiru wa huwa rasulullah mi ngi tagg léegi حريص harisun aji xiir la عليكم عليكم يلا قد جاءكم رسول من انفسكم اسماني ما انتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم معتمد بكما وان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وهو حريص عليكم ثم هو رسول الله حريص اجي خير لا عليكم عليكم يلا مهتمين مؤمن اجي جبل لا بكما بكم يلا كي تفلحوا ينتهي داخلين ويدكو جنة الحكم اجي يلا رسالة الهبي رسول الله محمد مجتبى سمامين رسالة الهبي رسالة النبي لا تخفى لا تفاد النبو على أحد على هذه الكلمة قل ودنا وهل الناس السببي الشمس سمس جرد الله محلما معلومة بالخملة لدى
mu fekkee هو سهير nee na huwa rasulullahi sayyidun aji siiw la فريد faridun aji wér la كامل kaamilu aji mat la قمر xabarun weer la لا تسمح la tasmaa du dëkk لقال li xaalit benn aji bañ حاسد kada aji añaan وحميد ak gumba أرسله الله arsaloo yónni na rasulullah أرسله الله def na ni ñu bëggee rasul أرسله الله def na ni yéen ñëpp أرسله الله arsaloo yónni na yónni bi laaw ya شاهدا fii moom muy aji seede فحد له bakk na mandul yónni bi سوف يجيء xel si naay dikkee شهيدا xëy si naay seede شهيدا moom xëy si naay dikkee sëyidan di aji seede خير مسلم su rek rek yoo kenn ci seede محمد متبع سمامنا وهو بشير nee na ama masaayidu أما مساعد ama masaayidu masuudi dal aji seede kuñ seede ki مشهود mooy gis mooy aji seede kiñ seede ki فهادلة batala ko mandul على الكابر amal masaayidu dellu ci woy basiir من رسل dellu ci woy wa أما المساعد masuudi أما مساعد مسعود dal aji seede kuñ seede ki أما المساعد مسعود dal aji seede kuñ seede ki فهادلة batala ko kawel على الكابر ci kaw ponkal yi من رسل daal yonente la سويه سميع yaa bëri bu mucc وهو بشير dafa ne ñu bëgg rasulullah وهو بشير moo huwa ki ñuy tagg basiirun mooy basiir ki ñuy tagg mooy basiir بجنات bi jënaati ci àjjana yi muy bëgg ci àjjana yi لسير سليم ñeel borom jub yi يبصر الصحبة dina bëggal saaba yi تقسيما ngir màggam لسان يمين ñeel seen mbir ya حدل ku mandu la نسير warate kan la لكفار ñeel kefeeri بهوية ci safar ci ñoo xaawi ويبصر الصم dana waar sang gudd bakkan bi mel ni abu jaxli تصريحا ci leeral بقصره seen perta نار ki may tagg leer la mar si dina jabar سراج kenn naa yu na lamp bu mag la moom rasul وكل رسل bépp yonente مقتبس aji juboo la من نوره ci leeral yonente bi لامه na aji melax الأصلي lay cosaan لسلادم ñeel yi ñàkkoon راس giij la جميل aji rafet la ومصباح lamp la لأزمنة ñeel jamono bi وأمكن moo gën a jàpp ni كالسماء lu mel ni kasama والحرس lu mel ni aras والأكم ak toj هو الهدى huwa rasul هو الهدى mooy jub دبل نيجو ماكل هو الهدى yonente bi mooy jub قدوة الحادين mooy jub mooy roy قلوبا ñëpp laa wax حسب الله sama musal ko laaw yàlla مهديا ngir moom muy aji gindi مهديا من الأمم bakkaari ndaw yi برم دار سلام نينا yàlla wax baat bu toj bi bii bi te tasaaroo قلب sangara وجيه moom daraja la منير aji leer la وجهها xar-xaramam ba قمر dafa leer ba mel ni weer دفلني وقد بدت waxal sa dëgg-dëgg ba te feeñ na إبرة ak puso بالنور te leeram nga في سلمي ci jamono bi داهن kon taay bi tagg ko foofu داهن rasulullah mooy taay aji woote la إلا الله jëm ci yàlla مدهون ku ñuy xoola لوحدته gi mu wét وهو مجيب aji xuy la مجاب ku ñuy xuy la خير معتني kon ci ku ñuy jàpp dafa daan neex na kon ñu toog